auzubillahi samial alim mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ak contentement saa su nekk ni ñu koy defee rek fii si Kabir TV ànd ak nag li nga xam moo di équipe bi yëpp waaye chaque fois rek bu ñu génnee dañuy daal di dem nag fi nga xam moo di gox-goxaat yi gox yi fasante ko yi ñëw nag def fi li nga xam moo di seen émission gëstu nag maanaam découverte dem fi nga xam ne moo di benn gox xool gox gi waxtaane cosaan bi ak taarix bi lépp nga xamante ni dinañ koy def fii si Kabir TV ànd kook nag équipe bi nga xamante ni moom lay ànd ak soo ba léegi di ñëw fii fekk si fi nag suñu yaay yu baax yi waaye suñu yaay yi nga xamante ni soo leen xoolee xam ne ñu sell leen ñu nekk si nga xam moo di diine l'islam Seydina sallallahu alayhi wa sallam donc ñu fas yéene waxtaan gu yaatu ànd ak ñoom waaye nag lépp loo xamante ne rek taarixu jumaa ji la dinañ ko waxtaanee waaye dinañ koy def li nga xam moo di téléspectateur yëpp mën a xam lan mooy li nga xam moo di jumaa ji sabab beeg ak ndorte gi yëpp su ko defee incha allah rabi dañu bàyyi rek ñu présenté wu kenn ku nekk si ñoom wax turam ak santam su ko defee ñu doog a dugg nag si li nga xam moo di suñu émission gëstu mbokk yi yaay booy ñu ngi leen nuyu di la ziar. bismillahi mina asalaamaaleykum maa ngi leen di fay bu baax di leen nuyu yéen tam ci seen tur ak seen sant yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ami Diop. mbokk yi suñu yaay Ami Diop moom moo nekkee suñu ndeyjoor waaye nee suñu càmmoñ wax nga moom moo di suñu yaay moom tamit jox ko mu présenté wu daal di nuyoog mbokku àdduna bi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. man la Maymuna Thior ñun ñoo yore entretien fii. jumaa ji incha allah. macha allah mbokk mi suñu yaay ji moom moo yor li nga xam moom moo di wàllu entretien jumaa ji waaye tamit ba tey dañuy daal suñu yaay ji rek moom tamit moom dool di nuyoo comme ñëpp. yaay ñu lay nuyu di la ziar. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant man Binta Thior laa tudd ñun ñoo yore encadrement ay jumaa ji fii la bett di lay mën de. ngeen jëf mbokk yi yaay ji na dégg ngeen ne lu la bett lu ne da lay mën waaye nag suñu waxtaanee rek comme waxtaan waxaat la dañuy sotante xalaat waaye tamit dañuy def li nga xam ne moom moo di laayante biir donc comme ay question réponse la incha allah laaj ak tontu la rek bu ko defee incha allah lu mu la bett xëy na lu mu la laaj rek ñu mun see tontu bu baax waaye dañuy njëkkee suñu yaay bu baax a baax ñu wax ñu taarixu li nga xam ne moom moo di jumaa ji kañ lañ ko sanc. waaw jumaa ji nag. biñ ko sañceeg léegi mi ngi bëgg a yàgg waaye li ma ci xam rek laa ciy wax sama moroom wax leneen li ma ci xam daal jumaa ji cosaanam bi ñuy rëdd jumaa ji sëñ Mansour Sy lañ ko tuddee woon moom moo teg première pierre bi ci la taxoon ñu def ci tali bu xonq bi jaaroon fii ginnaaw gi la fi jamonoy dox ba ñu def tali bi nii waaye rang-rang moo fi nekkoon ñu sotti woon fii latérine bu xonq bi ndax sëriñ bi doon ñëw fii di teg première pierre jumaa ji boobaak léegi nag ñu taxawaloon jumaa ji di ci liggéey jumaa ji di ko liggéey ñu ciy julli di ci julli ba jumaa ji taxaw ñuy dem liggéey bi parewutoon ñu dem nag ba jumaa ji taxaw lu yàgg ba ma commencé yàqu noonu nay bàyyi sama morom yaa Binta Thior mii dëkk fii moom jegeeg jumaa ji dina eggale li ci des. waaye boobu ba léegi yéen a ngi si jumaa ji ànd ak liggéey bi yëpp. booba ba léegi ñoo ngi ci jumaa ji ak mag ñoo xam ne ñoo fi nekkoon di ay jigéen nekkoon suñuy kilifa nag léegi mag ñooñu ba léegi nag tubaarkàlla alhamdulilahi rabbil alamin ne ñu ngi fi waaye dañoo seen tànk moo diis mënatuñoo ñëw. léegi nag ñun ñoo leen remplacer Ndey Waar mooy jiitu jigéen ñi fii fan yi nag dafa yore malaat moo tax ñëwul. gannaaw ba ngay ànd ak yéen mag ñooñu. waaw nekkoon seen ginnaaw. waaw di teete la moo newoon seen taxawaay booba. booba dañoo amoon fii benn bâtiment ñu defoon ko palaasu jigéen ñi fi lañ nekkoon waaye dañu doon yelwaanal jumaa ji di def ci jumaa ji lu ñu am ñu indi bu ñu demee def suñu kees bu kees gi bare. ñu ñëw jox ko góor ñi jigéen ñi dañoo seetoon ki gën a mag ñu gën koo wóolu dañ doon def suñu yelwaanee ci moom la ñuy yóbbu versé ji ko man sama mag daf daan yóbbu di versé ji bu ñëwul man la ñuy jox sax xaalis bi ma yóbbul ko mu dem yóbbu ko moom itam ci maire bu mag bi ko yore woon bu ñu demee ba mu xaw a bari
ñu ñëw verser ci ko góor ñi jox leen ko waaw noonu lañ doon def ak moom. boobu ba léegi yéen a ngi wéy si loolu. booba ba léegi ñu ngi wéy ci loolu dañoo dem nag ba jumaa ji di commencé yàqu nag di daanu ci la ñuy ñëw defaraatal ñu ko defaral ñu jumaa ji nii ba mu baax ñu nekk ci waaw. dinañ dellusiwaat si yow si kanam tuuti dañuy daal di ñëw rek suñu yaay Maymuna yéen nga xam ne yéen a yar kaaraange yi jumaa ji su ne kaaraange moom moo di cet gi ak cell gi naka ngeen ko organiser ba di defar jumaa ji suba ak ngoon guddeeg bëccëg. alhamdulilah rabbil alamina ñun de ñoo yore kaaraange gi maanaam bu àjjuma jotee nii dañuy ñëw bale ba mu set defar nit ñi xam nga mbooloo fu ñuy daje moom mooy loolu. waaw léegi nag bu ñu commencé jullit bu nit ñi di dugg si dañ leen di maanaam defar seen sàpp yeeg yooyu xam nga jigéen nuróowul ak góor sàpp yi moom day xaw a désordonné su ko defee ñun ñii bu ñu ñëwee naan leen taxawee leen ni taxawee leen ni taxawee leen lu fi tilim nag ñu daal di defar ba mu jekk ci yooyu daal la ñuy yëngatu waaw. depuis boobu ba léegi jumaa ji si ngeen ajjuma ba ajjuma ngeen koy defar. waaw dañ koy defar ajjuma ba ajjuma rek lañ koy defar. léegi organisation bi na ngeen ko tëddee dafa am ay xale ne seen ginnaaw wala yéen mag ñi daal yéen ay fal di folli di defar di defaraat. waaw ñun ñooy kii rek dañoo def ñun ñii di ànd rek ñun ñooy ñëw rek di defar fii bu tilimee rek ñu defar ba mu jekk waaw ci defar gi daal lañu féetee ñun ak di maanaam xam nga rek mbooloo fu ñuy daje rek mooy loolu. defar gi am na organisation ba nga xamante ni bu ngeen xëyee ajuma kenn ku nekk xam nga laa war a def. waaw ñun ñëpp kenn ku nekk xam nga li nga war a def ay bale la ñuy def toppatoo dossier yooyu xam nga ci yooyu daal la ñuy nekk waaw. yaay booy yow ba léegi nga xamante ni yéen a nekk ci organisation bi donc lan ngay yokk ci loolu. bisimilah rahmaani rahim mais man mënumaa wax lu weesu ñoom lu ñu wax mooy li ma la wax rek olof Njaay nee na lu la bett man la lu mu bon am na benn minute boo xam ne dégg nañu liy ñëw kii moo ma ne ndax wax nañ leen da ngeen di am gan foofu lan ngay wax mënoo wax dara lu dul yal nañu yàlla defal jàmm rek ñun ñëpp ñu yeggali li ñu sumb nii ci kàttanu borom bi ak baaxu yonante bi. parfois sax balaa ajuma sax man damay ñëw defar fii ndax man maa fi jege. moom moo fi dëkk. parfois balaa ajuma dama koy tijji defar ko ndax duma si xaar kenn duma si xaar ajuma bu ma tijjee xool ne setul rek dinaa ko defar loolu amul benn problème. kon xaaroo si kenn. déedéet kii sama doom la kii sama dëkkandoo bu yàgg la te suñu président yi tamit presque suñu lépp la kon duñ ko xaaree kenn bu ma kii jiitoo defar bu kee jiitoo defar duñ ko xaaree kenn. taxawaay boobu nga am ci jumaa ji loolu yàgg la wala cofet nga am ci. ay yàgg naa fanweeri at yi teg na ndax ki ma njëkk a jur ci kër gii te dañoo toxu si fii yàggul rek ñu rëdd jumaa ji ki ma njëkk a jur ci kër gii am na fanweeri at ak juróom kon loolu fanweeri at yi teg na itamit jàmm rek lañ fiy dund daal jàmm rek lañ fiy dund ak setal ak defar. ci biir cet googu ak defar googu noonu am ngeen kuréel boo xamante ni moom ngeen di saytu di waxtaan pour naka ngeen di taxawoo li nga xam ne jumaa ji en tant que ay jigéen. ñun jigéen ñi bu ñu toogee dinañu waxtaan li ñuy def ak la ñu dul def ak la ñuy bàyyi ak ban heure lañ koy def heure bi bu jotee itam jigéen dafa bari dugg te dafa bari soxla ku ñëw baax na ku ñëwul itam dañ lay comprendre rek ndax léeg-léeg soxla day bette moo tax duñu xaar kenn. si yow mbokk yi su nga ñuy topp yéen a ngi seen émission gëstu fii nga xamante ne moom moo di Pikine waaye rawatina jumaa ju tedd gi jumaa ju sell gi nga xamante moom moo di jumaa Sëñ Mansour Sy moom moo ko rëdd daal di koy teg nag li nga xam ne moom moo di pose première pierre bi donc ba tey ngeen gis li ngeen gis nga xam ne ñi fi dëkk wala ñi ko yor liggéey nañ si liggéey bu mucc ayib waaye liggéey bu métti boo xamante ni ba tey lii yëpp ñu daal di koy sumb waaye dañuy daal di wéyal suñuy waxtaan rek ak suñu yaay donc yéen nga xamante ay mangeen dirigé li nga xam ne moo di jiite li nga xam moo di jigéen ñi donc est-ce que yéen a ngi amal kuréel di waxtaan ak jigéen ñi pour que ëllëg bu ngeen fi jógee yàlla na yéex waaye ngeen mën a am ñu leen fi taal di toogal. waaw comme ni nga ko waxee rek ndax fii kenn saxu fi waaw ndax ñun ñii dégg nga li ma la wax am na mag ñu jiitu woon ñu topp ci seen ginnaaw te tey ñi ngi fi ñi ngi sant yàlla waaye nag mënuñu
léegi ñun itam noonu la ñuy def rek ba bu ëllëgee ñun itam ñeneen remplacer ñu dañuy waxtaan nag kuréel gi nag ñun ñi yore jumaa ji ëpp nañ ni ndax su ma waxee am na ñett ñu ci manqué ndax Ndey Waar mooy président bi Soda Sarr ñëwul moom itam tey xam naa dafa am empêchement ak Fatou Bopp ñooñu ak Gëm Yàlla Juuf waaw moom mi nga xam ne moo yore suñu carnet bi ndax am nañ carnet nag dañuy yalwaan bu ñu ñëwee fii lu waay am def ko ci jumaa ji bu boobaa dañuy ñëw ànd ñun ñi fi teew ndax ñëpp duñ ñëwandoo waaye ñun ñi fi teewagum dinañ régler li ñu am ba mu pare ñu teg ko ci loxo kii bu fekkee ne trésorier bi ñëw na ñu jox ko su ñëwul ñu jox ko kii yóbbu ko këram ñu yóbbu ko ci suñu kees bu ñu demee ba mu mat dara walla ñu war a liggéey dara ci jumaa ji ñu gis ne góor ñi tase nañ ñi ngi war nañoo liggéey dara ñu jël li ñu am dem jox leen ko noonu daal la ñuy doxalee ñun ci kuréel gi nekk fii waaw topp ci ginnaaw góor ñi nag waaw. boobu ba léegi ngeen topp ci ginnaaw góor ñi. waaw góor ñi naka lañ leen téye en tant que ay jigéen di jàppale. waaw ñi ngi ñuy jàppale de waaye nag li kiy wax léegi rek moom laay waxaat Binta ndax léegi information bi moo des ndax bu doon benn minute sax bi ngeen ñëwee fii nuyoo wax leen ne dañoo ñëw am gane si leen bëgg a waxtaan ak yéen ñoom góor ñi comme que ñooy suñuy kilifa waroon nañoo informer ci benn minute boobu pour bu ñu kiyee ndax tuuti ngeen fekk ñu dem ndax ñun bu ñu sëlmalee rek régler li ñu am rek dañuy daal di dem waaw bu soobee yàlla ba ngoon a teeg jàmm. jërëjëf yaa Maymuna tey ñu gis nga xamante ni jigéen ñi ñu si bëri ñu ngi sa ginnaaw nga jiite leen est-ce que tey jiite ay jigéen yomb na. su ma waxee rek dëgg rek ma xam ne jiite jigéen moom taxu koo yomb ndax xam nga julli boo gis daf daa am sart yooyu nag moom boo ko matalewul rek sa julli day des léegi nag ci loolu la ñuy kii nag nit ñi ci loolu la ñuy taxawee. liggéeyu jàkk moom jumaa moom mooy loolu lu waaye am rek danga koy joxe waaw. bay taxawaay boobu ngeen am boobu ba léegi góor ñi ñoom lan mooy seen taxawaay maanaam nan lañ gisee seen taxawaay yéen. góor ñi day moom mënuma la cee wax lu bari ndax bu njëkk bi ñuy door a commencé bi ñu liggéeyaatee jumaa ji ba ubbi ko bu ñuy ñëw dañ bu ñuy réunion dañ ñu daan woo waaye mujj gi dañ ñoo bàyyi ñu dem ak suñ bopp léegi woowatuñ ñu nag daanaka lu bari xamalatuñ leen ko xanaa daal ñi ngi fi toog Ndey Waar nag moom président bi moom léeg-léeg moom mu dem ba ci ñoom su gisee denn lu ko jaaxal dina dem ba ci ñoom wax leen ko. waaye seen nekkin yéen ñu ngeen nekkee di ko organiser. waaw ñoom góor ñi am nañ si mbégte. xam naa waruñ see mer de ndax sonaluñ leen ci dara ndax comme li la kii wax rek yaa Binta mii moo fi dëkk këram a ngi nii affaire u cet geeg yooyu loolu mooy tax xanaa duñ ci mer ndax nag bu setal jotee rek jigéen ñee koy setal douche yaa ngi nii robinet yaa ngi nii waaye loolu yëpp organisation jigéen ñi la ñoom nag ñooy denc bagage yi góor ñi ñooy génne ñooy dugal ñooy génne ñoom ñooy joxe waaw kenn ku nekk xam naa li nga ci war a def rek nga ciy def. yaa Binta gannaaw yoo nga xam ne yaa dëkk ci koñ bi est-ce que li nga xamante moom moo di cet gi ak cell gi nga xamante ni yéen a ko yor waaye est-ce que du ngeen di gis ngeen defar a pare xale yi ñëw yàq. baña loolu moo fi bari nag ne loolu moo fi bari nag xam nga xale mënoo ko wax yemal fii surtout xale yi ñuy yónni ne demal tuuri ndox léeg-léeg dangay wax ak nit sax dina la jàll sax mais yow yaay comprendre rek man 4 heures laay jóg gis nga mbedd mi fii mun naa di ko bale ba 8 heures billaahi ak sama bakkan ak waxtu bi ma julli mun naa di ko bale ba 8 heures gis nga canal bii man maa ko tëj li tax ma tëj ko nit ñi war nañ ma kaa laaj de ndax koppookaayu ndox nit ñi la nit ñi ñoo ko moom man moomu ma ko mais am naa ci droit ndax maa koy defar chaque fajar paanu mbalit laay yenu yóbbu ko ci centre commercial bi fii bu fekkee am naa temps bu ma amul temps paanu mbalit bi dama ko fay bàyyi bu saret bi di romb ma fay téeméer kopp saaku bi ak paan bi loolu est-ce que dama koy mun chaque jour dama ko mun
te du ñu dégg ne setalal nangam defal lii, dañ lay won ne moomoo ko moomuma ko heure bañ ko yet def yow doo ko xam. mun naa kaa tëj bu ma ko tëjee nag ku koppate gisuma bu ma ñëwee rek naa jàpp ci yàlla te defar, waaye bu ma la gisee di nga ko dindi ba mu set, ndax fii ñun ñëpp ñoo ko bokk te jullikat yi fii la ñuy jaar. Parfois damay bale ba sama loxo yi dañuy fut, mais nag defaluma ko kenn, yàlla rek a tax may def ci kattanu borom bi. tant que maa ngi koy mun sama waa kër di ko mun tey balewuma de, sama borom moo bale, mais dafa bale ba set si fii ci miir bi. kon xam nga loolu dañ kaa jëlee ci man. bu ma leen encadré wu woon pour ñuy setal fii duñ ko setal, ndax xale yi léegi ku ne bopp sa bopp la, mais gis nañu may bale fii, bu ma balewul dañuy bale. xam nañ ne tey àjjuma la te génn ma kii ay dafa bale ba yegg si fii ci miir bi. kon man it ma di leen sant di leen gërëm rek, ndax samay goro lañ mais ñu ma déggal lañu. li may def buñ ma gisul rek dañ koy def, mais xam nga itamit mbooloo dafa neexul. gis nga lii góor ñi ñooy ñi nga xam ne ñooñu dul wax dara, te gis nga nit ki boo ko waxul dara nag du xam fi muy taxaw. kii bi may wax sànq ne ndax wax nañ leen da ngeen di am si gan tuuti rek ma bañ a wuyu, ma ne waaye ñàkk kër sa baaxul, kii doom la rek. ma ne ko ah déedéet, mu daal di romb. xam nga loolu itamit nekkul loo xamante ne dafa gën si liggéey, te ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. góor ñi ñoom lañu yaakaar ndax jigéen amul doole, mais bu dee côté set bi la moom bu kenn xalaat loolu. man xaaruma ci kenn te sama waa kër xaaru ci kenn. yal nañ yàlla jàppale rek di ñu may wér, di ñu may kattan. suñu président yàlla bàyyi ko fi, ñun ñu topp ci moom itam yàlla bàyyi ñu fi te may ñu wér, ñu fekkee lépp nag te tal ci kattanu borom bi ak baaxu yonante bi. balaa ma la yedda dama lay ne dindil, da ngay dindi ba mu set de, yabuñu ma sax, di nga ko dindi ba mu set ma soog laa ne xam nga ne lii jaaduwul, ndax yow dangaa fekk ñu bale fii ba mu set. léegi lii nga fi sotti xam nga ne du yoon, buñ ko doon def nii yow doo fi mun a jaar, keneen du fi mun a jaar. kon bu ma la gisee balaa ma lay yedda dama lay ne dindil, da ngay dindi ba mu set nag, ndax dangaa fekk mu set. li ko dalee ci koñ bee ba fii bu ñu booloo woon ku nekk salte bi nga am nga ñëw def ko fii, est-ce que nit dina fi rombati? kenn du fi jaarati, te fii yoon la, ñun fi ñu toll yoon la. kon li war rek yow boo ko defarul rek bu keneen defaree rek nga jàppale ko ci man di ma gis. mais xam nga rek xale yi wala jéeg ñu ndaw ñi wala ginnaaw raay si boppam moo nakaree defar, dafa nakaree defar, mais nag yàlla baax na. jërëjëf mbokk yi, kon yaakaar naa ne nag set moom mooy lépp, waaye rawatina nag néegu yàlla nga xamante ne nii yaakaar naa kenn ku nekk sax boo fi dëkkul boo fi rombe rek boo gisee lu war a tilimal wala lu war a taqal wala loo xamante ni war na mën a gaañ nit war nga ko mën a yëkkati wala nga daal di koy toxal. ndax nag fii bërëb la boo xamante ne nii yaakaar naa ne yàlla moo nekk koo xamante ni ñëpp moo ñu fa wàccee, te yaakaar naa képp koo xamante ne nii juddu nga di nga jaar si bërëb bi muy juma wala jàkka, ndax faneen lay tëral, faneen lay defaree, faneen lay jullee, faneen lay waajalee jébbal la sa borom. kon nag war nañ ko gën a mën a toppatoo, gën ko mën a saytu. yaay booy fi mu nag nga xamante ni nekk si quartier bi nga xamante quartier ginnaaw raay, waaye nekk quartier boo xamante ni yaakaar naa bu ñu fi sampee li nga xam moo di juma, ki nga xamante moo di sëñ Mansour daal di koy rëdd, waaye teg li nga xam moo di pause pierre bi, yaakaar naa quartier bi naka la bindoo. quartier bi ni mu bindoo fii mooy ginnaaw raay nord, ginnaaw raay nord bi Sëñ Mansour temps yu ñuy defar jumaa jooju ay mag ay kilifa yu mag ñoo fi nekkoon. yàlla mi ñu fi indi moo leen fi jëlee ñu jiituñu, waaye ay kilifa yu mag ñoo fi nekkoon booba. fii ku ñuy wax Baye Mandaw Diouf moo moomoon suuf si terrain bi ngay gis ni quartier bi lépp ku fi am kër moo la ko jaay, moo dagg jumaa ji maye ko, moo dagg fii hôpital bi maye ko. tey ji hôpital bi lañu xaaj ñi def ko centre commercial, ndax dafa dem ba liggéey bi ci waroon nekku ci, ndox mi di fi nekk ak salte bi ñu dagg ko def ko nii. loolu mooy jumaa ji moom itam ngay gis nii ëpp na nii macha allah. bu fekkee ne woon it dafa jot ba nga ñëw taxaw fii di nga xam ne lii tubaarkàlla rek tubaarkàlla. ñi ngi ñaan yàlla nag yal na ko yàlla jëmee kanam ci barke yonent bu tedd bi ñu yaakaar, waaw. di yàggal fii ñi ci desagum ba ci kanam, boole ñu sàmm ñun ñëpp, sàmm booleem jullit. te lii Binta wax léegi rek
néegu yàlla moom lu ci waay def sa bopp nga ko defal. ku fi gis luy yàq walla luy salte war nga koo dindi, luy gaañ nit war nga koo dindi, ku ko def sa bopp nga ko defal. ñun ñii lii ñu fi nekkee nag kenn ku nekk yaa volontairul sa bopp te yàlla rekk tax, du ñaari dërëm yuñ fiy am walla yuñ fiy yaakaare, déedéet. ñun lu ñu am dañ koy indi ci jumaa ji comme ñi fiy julli si. ñun ñëpp kenn ku nekk loo am danga koy indi fii boole ko ci li ñuy am ñu def. gis nga mouchoir bee ñu ëmb ne, gis nga sakos yu vert yee moom la ñuy jox nit ñi ñu yor ko. duñ laaj kenn nag, waaye ku gis sakos bi rek di nga xam ne am na lu tax. loo amee sa juróom def ci, boo amee sa fukki dërëm def ci, boo amee sa ñaar fukk def ci, boo amee sa téeméer def ci. kuy def yàlla ngay defal rek nag. ñun ñi fi volontaire itam yàlla doo nga ñu tax a volontaire ci barke yonent bu tedd bi ñu yaakaar. loolu rek laa ci am. jërëjëf mbokk yi, comme ni nga ko déggee rek, waaye ki nga xam moo di suñu yaay Binta wax na ko sànq, li nga xam moo di si cet gi ak cetaay gi ak ni nga xamante ni organisation jumaa ji mu ngi koy saytu bu baax di xool li nga xamante moom moo baax ak li tilim di ko si yokk bu baax a baax ndax nit ñi gën koo mën a daal di bàyyi. yow tey en tant que yow tamit nga nekk si responsable bi di saytu li nga xam ne moom moo di jumaa ji cet gi ak cet gi nga xamante ne nii saa su nekk rek nit surtout li nga xam ne moo di bërëb bi nga xam ne bërëb bu yàlla la, donc mënoo fi dugg mu nekk bërëb bu tilim wala boo xamante ni bu jéggi dayo la. donc foog mu set nit ñi mën fee daal di mën a jaamu yàlla, ndax yàlla si boppam moo ne su ngeen di jaamu leen fu set foo xamante fu sell, ndax sa nit ki si boppam buy jaamu fu set na mën a jaamu yàlla si anam bu mucc ayib. donc yéen est-ce que yéen a ngi gën a mën a di ñaax ndaw yi di ñaax jigéen ñi fii ñëw ngir que fii cet gi gën a mën a demee noonu? ñu ngi ñaax jigéen ñi wax dëgg yàlla, ndaxte ñun ñii kenn faluñu de, ñun daal dañuy def rek te yàlla tax, dañuy def rek te yàlla tax, ndax affaireu lislaam la. lislaam moom noo ci mën a góorgóorloo rek nga def ko ci. waaye nag dëgg yàlla bu ngeen xoolee béréb bi ni mu mel sax ngeen xam ne nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax a baax, di ci def li ci war daal, lépp lu ci war daal ñu ngi ko ciy def. mais ngi nampatal ndaw ñi pour ñoom tamit ñu mën a topp si tànk yi. waaw xale yi kay ñu ngi leen di won bu baax a baax a baax a baax incha allah rabbi, ndax ay mag a fi nekkoon xam nga. mag ñooñu nag ba ñu demee ba mënatuñu ñun ñu remplace leen. léegi nag ñaan ñooñu yàlla ay xale ñu remplacé ñu xam nga. moo tax ñu ciy góorgóorlu daal. waaw dañuy def rek te yàlla tax waaw. jërëjëf yaay booy, xam nga nag li tax may wax loolu moo di xam nga nit day dem ba magal dem ba dootoo mënati, ndax nit da ngay dem ba mën a dox dem ba dox tële la. kon donc ndaw yi nga xam ne ñoo dëkkee fii di doom yi waaye di sët yi di jarbaat yi, ñoom tamit nañ xool suñu yaay yi ba ëllëg si biir incha allahu rabbi ñu mën a uutu fii di defar ñoom tamit, ndax nit ku nekk am nga yaqin wala am nga yëgi boo xamante ni bëgg nga sa doom aussi daal di lay wuutu sa la nga newoon. moo tax sa tabaarakallaahu moo tax moo ñu andi fii nga xam ne moom moo di Pikine Nord, nga xamante ni wax dëgg fa yàlla ñëw fii si jumaa ju sell gi ànd kook équipe Kabir TV bi yëpp daal di ñëw tourné si fii émission gëstu. saa su nekk noonu lañ ko defee, gox gu nekk suñu fa demee rek incha allahu rabbi nañ fa jéem a daal di def émission bu mucc ayib ànd kook waa koñ ba, waaye ànd kook nag jigéen ña, ndax yaakaar naa ne jigéen yàllaa ko dooleel yàllaa ko suturaal, moo tax nag lépp lu jigéen dugalul loxoom rek du sotti. yaay booy, tey lan ngay ñaax ndaw ñi nga xamante nii ay jigéen leen waaye nekk ay ndaw si message rek booy joxe? waaw message bi may joxe loolu wax dëgg yàlla kuy wax dangay wax te yàlla tax. góor ñi nag ñooñu ci ëpp Pastef, ndax li tax ñooñu ci ëpp Pastef ñoom bi ñu taxawalee jumaa ji xale yu góor yi dañoo mobilisé wu. boo ñëwee fii bu ngoonee xale yi dañ fiy football, waaye xale yi football yëpp daanaka genn wàll yëpp ci waa jumaa ji la, waaye ñoo mobilisé wu daanaka ñoo yore jumaa ji. mag ñi a ngi fi nag waaye xale yee leen ci ëpp doole. noonu ñoo góor ñi amee ay xale nag, ñun jigéen ñi wax dëgg yàlla amee wuñu ko ay xale yu volontaire u ñëw topp ci suñ ginnaaw nii di def ak dindi wala ñu kii, loolu amaguñu ko. loolu moom amaguñ ko. ñu ngi leen di ñaan nag xale yi ñu ñëw topp ñu, ndax xale mooy doon mag ëllëg. te ki fii kenn saxu fii, ku fi nekk lu mu yàgg-yàgg da nga fiy jóge bu soobee yàlla sa morom ñëw. tam kon xale yooyu ñoo ñu war a remplacer ëllëg. loolu lan mooy message bi ma leen di lancer.
macha allah mbokk yi xam nga nag soo xoolee mbooloo moo xamante ay ndaw kese la mbooloo moomu dañuy faral di wax naan mbooloo moo du daal di dëgër waaye mbooloo moo xam ne ay mag kese la it mbooloo moom daal di dëgër mbooloo daal li si gën a am solo mooy mbooloo ay mag ak ay ndaw nga su ko defee incha allahu rabi tabaarakallaahu loolu yàlla dina la mën a teg loxo yàlla dina mën a joyanti ndax xale doole lu mu yorul xelam bu ko mag ñi yoree xel mi di nasaka nocci leen di digal leen di wax nii ngeen di doxee yaakaar naa ñoom ñu yor doole gi di utiliser seen doole incha allahu rabi mbir mi dina gën a mucc ayib yaay Binta dañ lay bàyyi yow tamit nga def sa kàddu yu mujj daal di tàggatoo mbokk auditeurs yi nga xam ne Kabir TV. li Njóoba ba wax rek moo si ne yal nañ yàlla jàppale rek bi xale yi topp suñ kaw ci kàttanu borom bi ak baaxu yonante bi te mu yomb si ñun nag yàlla bu ñu gis benn jafe-jafe ci barke Seydina Muhammad ñu ngi koy ñaan yàlla daal te xam naa yàlla loo ko ñaan ci côté lu baax rek dina la ko defal surtout côté diine bi ñu ngi ciy yaakaar yàlla ak yonante bi yàlla baax na jërëjëf. jërëjëf yaay booy yow tamit ñu bàyyi la sa kàddu yu mujj nga tàggatoo waale ak ban message ngay joxe ni xam moo di ndaw ñi. julli maanaam yàlla ñu yàlla defal jàmm daal nangu suñuy jaamu yàlla barkeel njaboot gi barkeel laa ilaha illallah. jërëjëf mbokk yi waaye nag laata loolu rek dañ lay bàyyi tamit nga tëj su ko defee ñu doog a nag tëj li nga xamoon émission gëstu. waaw léegi ñooy tëj ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonant bu tedd bi di leen sant nag yéen ndax lii ngeen def lu baax la ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla dëgëral seen taxawaay te yàlla yokku leen ci barke yonant bi te xiir leen ci yoonu lislaam ci barke yonant bi ak mboolem jullit buñ bokkal yéen suñ njaboot ak seen njaboot ak njabooti jullit yépp ñu ngi leen di ñaanal yàlla barke ci barke yonant bi tedd. jërë ngeen jëf mbokk yi li moo nekkoon seen émission gëstu àndoon ko nag suñu yaay yu baax yi waaye ñëwoon fii si ki nga xam moo di juma ki nga xam moo di Serigne Mansour Sy nga xamante moom moo daal di teg nag li nga xam moo di première pierre bi waaye ñu nekk fii si Pikine Nord nga xamante ni nekk quartier boo xamante ni quartier bu mucc ayib la waaye quartier bañkat la donc nag saa su nekk rek ni lañ koy defee ànd kook toute l' équipe di jaajëfal bu baax a baax suñu woo caméraman yàgg waaye aussi suñu ki nga xam moo di directeur programme di Ndeye Awa waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax nga moom moo di Assane ñëpp ñoo xamante ni jàpp nañ si liggéey bi nga xam ne ni ko Olof Njaay di waxee bu fecc liir neexee ndey yaay téye sa loxo ba muy yaangaay ñu téye ci loxo yëpp daal di siy jàpp bu baax a baax ba émission mucc ayib waaye kenn du fàtte suñu yaay yi nga xam ne ñoo def émission bi bu baax a baax ñëw nag def ak ñun émission yaatal ñu ko yombalal ñu ko ñu ngi leen di ñaanal yàlla def na ay mag yu mucc ayib waaye tamit yàlla dëgëral leen bu baax a baax guddal seen fan wëral leen si wëral gu mucc ayib ndax nag kuy def loo xamante ni lu baax la yàlla fay la lu baax loolu ngay daal di fay bu la ko fay la fay ko sa la njaboot waaye fay la ko si wér-gu-yaram mbokk yi ba beneen yoon incha allah si beneen émission gëstu jërë ngeen jëf naylu ma nilna min anwaari min nuuri naylu ma nilna min anwaari